gaaw jéem a la jokkoo ak service commercial bu Baol Média FM nga am terrain bëgg ko jaay wala kër fu waay nekk di yëngu ci wàllu njëndakum njaay nga bëgg a siiwal sa ay mbir mën nga jaar ci 77 177 43 70 77 177 43 70 ba tey mën nga def 76 496 17 77 76 496 17 77 ngir yombalal leen jokkoo bi gaawal gaaw nga jokkoo ak service commercial bu Baol Média FM doo ko mas di réccu fii rek nga koy amee publi reportage en direct yu fashion 77 177 43 70 76 496 17 77 ayca wooteel ca ba muy teel yow mi nekk bitim réew mën nga déglu Baol Média FM ci sunu FM rajo ba tey mën nga déglu Baol Média FM ci application Sénégal rajo nga di ko am itam ci tunnel rajo Baol Média FM ci biir YouTube bi www.baolmedia.info.com ak Baol Média FM sa ay mbir day dem ba bitim réew. yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi. bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayidina wa mawlana muhammadin almakin wa ala alihi wa ashaabihi dawi ridwani wa tamkin wa ala xayri xadimihi dil hablil matin wa ala man iqtafa atharahum ila yawmi ddin. bokki jullit yi asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. noo ngi tàmbalee suñuy kàddu ci ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa mi fi nekkal sëñ Tuubaa sun borom yàggal ko fi lool te wéral ko ba mu àggale yéenam ci liggéeyal Cheikhul Xadim di ko ñaanal njabootu sëñ Tuubaa gépp ak noonu taalibe yi di am mbégte lool ci toog ci kanam sunu kilifa sunu sëriñ Cheikh Sidi Mbacke moom Cheikh Abdoul Khadir Mbacke ibnu Cheikhul Xadim ci ndigalul sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacke moom sëriñ Chouaïbou waaye ci kilifteef bu sëriñ Abdou Samane Mbacke mi nga xam ne mboolem lu aju ci màggal gi ak kër gi ci loo xam la ko teg mu ànd ko sëriñ Abo moom sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacke Chouaïbou mi nga xam ne moo jiite comité d'organisation màggal gi ànd itam ak commission culturelle bi ak turandoo yi ñu ngi ànd ak sëriñ Abo Mbacke Darou Salaam ak sëriñ Abo Seck sëriñ Abo Ndiaye ak sëriñ Chouaïbou Mar ak moom ñaari Chouaïbou Ndiaye yi sëriñ bi jox ñu digal tey jii ñu war a teew ci kanam sëriñ Sidi Mbacke moom sëriñ Abdoul Khadir nga xam ne ci njabootu sëriñ Chouaïbou la bokk ni sëriñ Chouaïbou ni ko njabootu sëriñ Tuubaa gi doyloo woon ci seenu njaboot nga xam ne lépp rek moo koy def ci ñoom waaye sëriñ Abdoul Khadir nag doonoon ko ci ràññiku lool ba nga xam ne njabootam gépp rek sëriñ Chouaïbou leen moo leen taxawu toqi leen la ne ci ñoom mu def ko ca sëriñ Sidi mii di kenn ci ñoom bokk ci ñi jonjoo woon lool ak sëriñ bi waxoon ne nañ ñëw ci moom taatan ay kàddu yoo xam ne kàddu yi seede lay doon ci diggante sëriñ Chouaïbou ak sëriñ Abdoul Khadir waaye sëriñ Chouaïbou ak ni mu daan jàngaleeg ni mu daan yare ak diggante ba njabootu Sëriñ Tuubaa gépp ak lu ñu ci mën a royee ci moom ci ay jikko ak doxin ndax day mel ne nit ñi bëgg nañ ko waaye ñu baree bari umpale nañ ko tamit ku mat a xamle lool jamono soxla ko lool itam ni nga xam ne njabootu Sëriñ Tuubaa gépp noonu la ñu mel waaye moom mu gën cee ràññee ko ndaw rawatina wet gi mu féete woon Sëriñ Tuubaa féete fi njaboot gi te mooy jàng alxuraan ak jàngale waaye ak yar itam ndax mel na ne yar bi it lu ko ñoroon la kon sëriñ bi bismillah. bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabbil alamin wa sallallahu taala ala sayidina wa mawlana muhammadin wa alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummatihi wa man ixtafa athaarum waqtada adihum ila yawmi ddin. bokki jullit yi bokki taalib yi ñu ngi leen di nuyu te leen siyaar deen balaq jiital sunu nuyoo ak sunu siyaare ci ki nga xam ne moo fi nekk Sëriñ Tuubaa di Cheikh Mamadou Muntaxa xafisahu llahu wa raxahu wa ataala baqahu di nuyu sunu kilifa bopp di Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacke mi nga xam ne moo nekk ci bopp kërub Cheikh Souhaïbou Mbacke
ñu ngi koy siyaare bu baax te di ko ndokkeel bu baax te di ko ñaanal moom itam yàlla yàggal ko fi ci kanam mu njaboot gi dolli ak wéram ba li mu bëgg a liggéeyal sunu waajur mu def ko ni mu ko bëggee di siyaare mboolem ay rakkam nga xam ne mooy njabootu Cheikh Souhaïbou di siyaare Serigne Abdou Samad mi nga xam ne mooy dafa yebal di kenn ci yéen di sunu xarit di sunu lépp di feeñal Cheikh Souhaïbou Mbacké feeñ na sax moom waaye ni mu ko waxee bari nañu ko xamut ndax ba muy toog dafa yàgg kon nag ngeen di feeñal ay meloom ak i jikkoom ak i jëfam ba nit ñi mën cee jariñu ba am solo la Cheikh Souhaïbou nag moom ñun mooy sunu lépp man moo ma tudd tudde ma Cheikh Sidi Muxtar bu di moom gaawaan ba ma tey jàngee itam moo ma dalal Alxuraan ndiir soo maa jox Sëriñ Jiili Mbàkke moom si Abdul Ahad boo fekk na yoratul ba fa ñëw moom fekk na yoratul daara ji di yor nit ñi di continuer waaye mu ngi dégloo nag moom daana ma déglu tey mu déglu wet mu déglu nafar mu déglu bind waaye boobu nag yoratul kenn moom ci boppam yaakaar naa Sëriñ Moustapha ak Sëriñ Cheikh loolu mujjee yor ci yor nga xam ne moom moo lay déglu lépp waaye man ba ma fay dem ay teew nag moo yor daara ji mu koy taxaw xam-xam itam moom moo ko dalal te si xar sama kër itam sama soxna su njëkk moo ko tànn indi ko ci kër gi kon man dara gënu ma suñu lépp te noonu mu ko defee ci man. yéen a ngi déglu Baol Média FM kaddu gi di bàyyikoo fii ci Mbàkke tableau Thiaby xàll wu jëm Touba. Baol Média FM. ni ñu koy wax rek ku dut sëñ Moodu sëñ Souhaïbou moo la tudd jabar sëñ Souhaïbou itam noonu ak ku dut sëñ Cheikh sëñ bu Xaadir moo la tudd noonu lañ doon seen diggante doonoon kenn loolu ñu leen wax bokk gu ne ak xarit da ci am waaye ñoom doon ay xarit mu doyale ko ci léppam suñu lépp sëñ bu Xaadir ma si téeru ko loolu wax loolu day demal ci Cheikh Souhaïbou muy koo xam ne ko sonn na ci nit ñi la rek man ba ma fay dem 69 laa fay dem booba waa ko sëñ Tuubaa laa fekk waa ko sëñ Abdoulaye nijaay kii ñoom sëñ Sidi ak sëñ Moxtaar sëñ Kiimaan ñëpp a fa woon jaboot Cheikh Abdoulaye bi ba ña nga fa jaboot Cheikh Saliou ña nga fa sëñ Bass boobu moo fa nekk jaboot Cheikh Mortala ña nga fa jabootu soxna moom mi ña nga fa jabootu soxna may moom ña nga fa jabootu Cheikh Modou Fadal ña nga fa ñoom ñëpp ñu ci kër ga ak boo dem doomi Cheikh itam seeni doom fa la ko indi te lépp sëriñ Souhaïbou boobu mooy jonjoog daara bi jonjoog metti ndax lii xew ci njàngale boobu amu ko woon pause ñuy noppaloo sëriñ Souhaïbou bu jógee ci ba fayar lay commencé daara buy fajar jotee amoon na sonal yées ñu sonal koor ba mu koy wut moom yee dongo moo ko taxoon wut te néeg barage la ne woon moom lay bës pour muy yee dongo yi waaye du ci yem nag mu soog a jug nag yor ak satlaam mu dikkee nag comme fekk ngeen nelaw rek ndox mi moom moo lay tëbal fajar bi boo lay commencé moom activité mu jàngale ku defee dem daal di itam donc yëpp ay nodd rang di nodd te nodd ban di jeex mu def ab rëdd te tànkam rëdd beneen rëdd ña mag féete ca rëdd ca kaw toog soog a dugg ci jàkka ji nga gën a mag nag dugg ci biir jàkka ji waaye gone yi nay ci bitti xam ñëppay dem ci jàkka ji dañuy nodd julli mu jógee ci jàkka fajar nag dugg na ci daara jom xam na leer gu sax ñu tàmbalee jàng amatu benn soxla du dem fenn kenn du ko seeti mu nekk ci biir dongo yi mu suba gis bu suba xawee naa ji mu tàmbalee déglu wet bu wet yi jeexee déglu na xar
yaa mu jublu ci bind loolu la daa jàngalee njàngaleem itam nag boo mokkalul moom amul bàyyi waaye boo nee xam xel tam nag balaa 10 heures nga mën a jàngale yëpp yaa moom sa bopp liste bis bi noonu la jàngale moom waaye boo na xem xel tam nag ba mi 11 heures guddi moom amul noppal amul poche te toujours mi ngi toog amutoon benn soxla amut benn itte kenn du ko seet daara ji la ne woon te dégloo daaraam dawun jàng bind ci kayit alluwa la ñuy bind boo sëñ Modou Mamadou Habib mi sëñ Jiiri Mam Balla sëñ Blaat son ñooñu sëñ Cawana ñoom ñooy bindal gone yi xam ne ku ci ne da ngay bind lu mat daanaka fukki alluwa ak nangam yoo xam ne ñii sumal nga leen di bindal ñu robo te loolu lañuy jànge waaye kenn du fa jàng kayit bind moom waxamu ko woon mokkal waxaan mokk gu wér tajwid nga leen daa jàng foofu ba ma xewagut si sax fii noonu la daa jàngalee mokkal gu wér ngay mokkal waxaan ko jàng ndax ba nga koy mokkal di ko tari luy yàgg juróomi sib di tari fukki sib di tari ñaar fukki sib soog ko beq ca beq itam doo ko def benn yoon ca beq itam doo bind lu bari su mun ngay beq yaay du ko mas sax wala day jël temps bari nga beex ko mooy toppal nit ñi itam nag bu takku sax day dem ca penku barag bu ne woon ci biir fa maa ngi sémbur faa ngaa toog te bu laal fa lay indaay luy yëpp ku beex ko ne mu toppal la bu la toppalee bu noppi sa àlliyo nga dem jàng ko ñaar fukki yoon ñi fukki yoon ñaar mooy wax nag la nga koy jàng daal waaye da ngay dem fee toog mu jàkkaarloog yow nga jàngal lu toll noonu di rëdd mokk xam na nga soog a tëj denc sa àlliyo man maa ngi fàttaliku sama caméra bi ñaareel sax ba fan yii rek gis naa ko nga ma doon jàngalee ni ñuy bind araf yi te loxoom la fan yii rek gis naa ko sama kii yi ma la xayin boo koy bind da ngay def nii xayin moog laam alif ñoo bokk noo koy bind loolu daa wax góorgóorlu min moo ni ngay bind ab sart ni sart man lay mel miim noonu la jàngal miim itam mu ne la dañ koy da ko jàngal moom bind da koo neexoon ku mën a bind da ko bëgg man dama la wax naan ma yow da ko bëggul waaye kon ko mën ngay doon waaye nag man booba bind bi taxuma ñor lool sonn na ma ci loolu rek dama ci jàngal aw si bari bu gis naa kayit boo xam ne ndeysaan moom i bindal naan ma nii waaye sàngam xëy nii leen koy binde miim ni nga koy def laam ni nga koy sànnee nun bind da ko ñoroon lool bëgg ko lool man ko lool tam nag nga wax yooyu lépp da ci daal sonn lool en général sax booy tàmbalee beqi day wut ku lay bindal ci bindu njëkk wa nga ko yore loolu ngir bëgg moo tax ñu fa nekk daal ñëpp mën a bind ñëpp da ko ñoroon moom bind ku mën a bind noonu la daa yare nag daara ji li muy xum ku ne loolu nekk dana ko xam ci yàqutoon ci jaamu yàlla am dara bu yoree mu génn alxuraan kër Tunis loolu laa jànge suba jàng ko njàng mu dal soo ko delluwaat njàngale wérdi yi war a wérdi noonu teg ko saa ne itam kër ga boo seng yi ay móol la fa teg xam ne ci lay soroñe yi ñuy génn bu yor course gi dina taxaw fi lu mat 15 minutes di xool mbedd jóge fa déplacé demaat mbedd yëpp amoon na móol bu fa teg bu tolloo moom wax bu ci taxawee itam fii la yem seng bi nga xam ne boo mënut a xool lool da ngay yaakaar ab xar la waaye noonu la meloon falaas sermoye kër gi bu baax xam dong yëpp xam tànk yëpp lu foo dugg dana xam ne diir sàngam yaa fi jaar man noonu sonn ci ñoom lool tam nag daa leen taxaw ñëpp fonk wàllu wér-gu-yaram lool sax bu mën na ma saa dikk day jënd nawakeen bu bare ndax boobu si bëri dafa bari te boobu Tuubaa amul dispensaire. Baol Média FM daal mbégte la ci biir Baol. bu bàyyi kii sax ma nga Mbàkke ak docteur Fall ñoom ay Tuubaa amutoon fajukaay waaye suba ku jot day jox Mam Balla wala kenn mu yor sàll ak ndox
dugal gone yëpp ci li ñuy wax kees gu ndaw ga ndax xam nga ñoom daa bari kees kees gu amul tur am na fa ndax keesu mango gi wax kees gu ndaw ga keesu neex maye keesu xewar ga keesu dimb gi keesu daqaar gi yëpp amoon na ci kër ga waaye boobu kees gu ndaw googu ci lañuy dugal ñëpp waaye muy génn par kenn ku di ki ñu jox la naa kenn nga sax ko wan na ko naan jàll ndax bu la ko joxee doo ko naan ndax xarit gi boo waaye noonu laa def sox nawet yëpp noonu lay war loo ko faj mi itam noonu la ci moom meroon ci ñëpp nag moom ndax booba dadaa jël docteur yoo xam ne ay spécialiste lañ yoo xam ne dañuy jóge Dakar dimanche jot bu ndëkkee Tuubaa mboolem mbokk yi ko wér na boo wér da nga wax suñu mun la dimanche na nga ñëw boo dikkee mu boole la docteur ba mu seet la bindal la ordonnance biir sa wax bi dafay defoon benn pharmacien bu ci biir kër gi ñu jëndi garab di ko fa def mun la bindee garab mu jox ko ñu xool ba xam am na ci pharmacien bu am ñu jox la ko ba mu dimbale loo ko jëndee wax social boobu insaan ijtimaa'i la woon boo xam ne noonu la daa dimbalee nii xam ne ku wéradi rek da ngay dem jox yëgal ko ko am na docteur ba ay docteur yu bari yoo xam ne dañ fi ñëw ñi par weer ñi par semaine ko defee boo ko waxee feebar ba kaman loola bu dikkee naan la bi sàngam na nga ñëw boo dikkee mu bon laa ko xam ne koo xam ne fu dafa yendoo ba ngoon di consulter nit ñi noonu la ne woon ku amul wëllëre la docteur Fall yaakaar naa moo yoroon sax waaye moo ne woon Mbakke ab payaan la woon sax waaye daa doon wëllëre suñu son lool wëllëre yooyu tax na bi mu génnee àdduna suñu son bi daa wax sëñ Abdou Aziz na ko nag ma ko bàyyil ma denc ko fii sëñ Abdou si nangul ko indi ko suñu son bi ci boppam moo dem ci armée dugal ca boobu ci boppam dugal ko ci biir armée boo demee ba ca moo bi doon loo xam itam ne docteur Fall nangam nag la bind ba mool moo ko bindal ba fi ne ma ngi ci yoon ci foofu si Sëñ Abdoulaye fa la ko denc kóllëre ko wala am nga xam ne loolu bari na ñu nekk ci dëkk sax mënuñu am loolu mooy dikkal boppam jullee ko boppam dugg moom ci armée denc kon xam nga loolu kóllëre la kon ku amul wëllëre ci diggante ak nit ñi ku mënoon a dimbalee itam la te ndimbalam nag kenn mënu ko xam ndax yàlla dogal na man jaar naa ca as mbëkk nekk tuuti yor naa fa maa nga siy wax mo suñu bi daa def ñun ñëpp daa ko ñu jàng ci yor bëkk ne yor yu magasin waaye li muy dimbalee bokk yi bala ma koo def nit ñi tëdd ay bàyyi ba nit ñi fatu soo ko oto bi yebal oto bi def te la mu ci def ci fépp wala ceeb ak suukar ndax ne boo demee ka nga koy jox duñ koy fëgg waaw ñoom dëkkal duñ xam ne suñu seen bi yónnee na fi waa kër duñ xam ne suñu yónnee na fi noonu la daa dimbalee ku mënoon dimbale waaye bokk yi daan leen dimbale lool di leen taxaw lool waaye nag mën ngaa nekk ci kër sax doo ko yëg ndax sutura daan leen ku amoon sutura ci boppam ci bëggul kenn xam li muy def ku la jël ab temps ci gone yi la bu guddee moom ab daara gone yi fu ne neex fanaan ay ndeysaan day bàyyi ba guddi mu jug topp ëtt bi fu gone tëdd mu daan la yee nga tëri ja mu tëdd ci néeg ba waaye lu bàyyi kenn tëdd ci witti ngir lay bi ak dara di la fekk dara topp kër gépp di leen gis te li muy yendu ci daara ji nag léeg-léeg bu guddee lay génn nag dem saare ji moom dem jumaa ja dugg ci armée yi ca jamono yooyu seeti bokk yi fi nekk yépp ñaanal leen xam ne daanaka day fanaanee dox ci ay saare ci guddi gi ak bopp yi nga xam ne bëgg na leen gis arbo leen gis déet si waat te bu fajaree bu xasee ba jóge ca jàkka ja moom mi ngi ci daara ji ba keroon ak gee ginnaaw gee amatul temps te booba kenn du ko set moom di seti kenn daara ji rek jàng ak jàngale rek la liggéey dundal bépp ci yar ak defar la ko def waaye bëgg nga xam-xam nag ak dimbalee dëkk bi bokk na ci li ci ëpp solo mooy sëñ bi Mbàkke mi mu fi indi ci dëkk bi ginnaaw yàlla sëñ bi ñëwee ci Tuubaa sëñ sooy bokk fi indi daggal ko foofu ci pencam mi kër nga bëgg nit ñi ku jàng Alxuraan bu noppi ma nga jàng ci mu xam-xam ndax boobu ma nga woon bul Cheikh Amadou Bassir moo ko yóbboon foofu moo koy jàngale ginnaaw bi Cheikh sàkk ba indi ko fii mu koy jàngaleel nit ñi nga xam ne ko jàngale tax waaye yëmatul ci moom nag dëkk bépp nag di ñëw ci sëñ bi di fa jàngale si loolu rek kenn amu payam
ndax boolem dëkk bi ñu fi jàng daanaka yëpp jaar nañ ci loxo sëñ Abibu te loolu ci ndimbalul Cheikh Souhaïbou Mbacké la mu doon nit ku yaatu woon nag ku ubbi ko koo xam ne ñirut ay murit sa doon ko daa seet si sëñ Abbas Sall dafa daa ñëw di ko yend si sëñ Adi Touré dafa daa ñëw di fi yendu si buñ masaa ñëw ndeysaan day jëli sëñ Asan Buso ca gere wooyu sëñ Abibu wooyu sëñ Cheikh Sey comme borom xam-xam yooyu ñuy toog bokk nekk ci saal bi toog suuf joxtaan ci xam-xam rek ba ngoon bu julli jotee ñoom lay yebal ñu julli jiite jàkkale fi ñu Abbas Sall bi nekkee mooy jiite sëñ Adi Touré bu fi nekkee ñoom lay yebal ñu jiite ñu wax ñu ne ñëpp dem julli ji ngir bëgg a yaatal ak xamal leen fii mooy seen kër kon noonu la meloon nag bokk yëpp nag diggante moo waa Sëñ Tuubaa itam ñëpp ñu fa daa fekk ñëpp ndax tool bi mu nekkoon di ci bay day toll Sëñ Tuubaa bi nga xam ne moo ko gën a ñor ci tool yi muy jàng ak yar ca seenu njaboot ñoom ñëpp mu nekkal leen ci moo taxoon ñoom ñëpp nag nanguloon nan ko muy toog ñu koy fekk si sëñ laa daaw ab ay bis yoo xam ne du fa ñëw sëñ du xaar yu daanaka daa am ñetti weer yoo xam ne yenn suufa alxames rek la fa daa ñëw moom day dàkk bis yoo xam ne du jàngale diggante suñu say bi itam noonu daaw fa jukk suñu soñ bi itam daaw jukk suñu say bi jàpp naa ne fu mu ëpp fu muy dem ci kër yi suñu say laa ko teg waaye noonu la soxna may daa soxna moom it daa rek fa la dëkkoon soxna may noonu soxna benn gabu noonu Cheikh Mamadou Mourtala noonu njabootam fa doon jànge bu fa daa ñëw di ko seet si seqooru ñoom ñëpp ku ci ne xam ne li tool bi mu nekk yow la ci nekkal sëñ bu xaalis nag moom dafa yàgg danaa wax ne moom ba ñuy jàngale meloon noonu ba mu nekk ci loolu daa gane si daana ko ne si léeg-léeg bu dikkee li mu ko ganale mooy caaf gerte rek la ko daa ganale booba wax boobu jamono neexut muy ku amoonu doylu ca mën a muñ ndax bi muy samp daara ji 1945 booba réew mi naqari na dara amut mu xëy dogoo ne bàyyi na tukki toog ak i jafe-jafem wuteetul dara fenn lu mu am jàpp ca ak i dongaam yor mbooloo mu boole ci rek bëgg leen a jàngal bëgg leen a yar mu loolu ku amul jëm amoo ak dogu doo ko mën ndax boobu fekk dara tukki daa dox réew mi fi ne bari na foo ko masaa wax rek mu wax la garab ga fa nekk ci penc ma wala barab sangam noonu la meloon daa dox lu yàgg daa tukki lu yàgg nee ci biir réew mi xam réew mi lool sax la def ba ni muy toog dëkk boo ko wax mu wax la fa ay mandal waaye daa bi Cheikh Moustapha Karim génne àdduna fekk ko fi ba mu dikkee leneen fas yéene lu gën a Tuuba génnaatu Tuuba ba nu mu jigéen daal di nag taxawal daara jooju rek jàngale rek ak yar amul benn liggéey yëngatu àdduna yëpp bokk ci man la ma fay nekk lépp fukki at ak juróom-ñaar am naa ko yéen bu mosuma faa gisee ci àdduna yi du président du ministre gouverneur laa fa am gis moo daa def koré yu ñëw fa sa ba mu fa ñëwee ban foto ko ca la ko tere man foto boobu ngis waxoon waa ñëwoon am foto ñu foto ko ci ca la neen doy na nangoo tudd mu ñëw fa benn autorité boo xam ne gisaat naa ko ba leen fa nekk amut muy ko fonkoon jàkka ja waxtu yëpp moo koy jiite waxtu yëpp moo ko daal jiite te day jiital ñëpp ñu julli ci itam bi mu demee ba indi fi suñu bi nag ba doon la bàyyi suñu bi jiite waaye teewul day julli ci jàkka ja moom waaye moom waxtu moom ci jumaa jël ko jàkka jël ko jiite waxtu yëpp waxtu ajuma itam du ko tardé ñun booba ajuma rek lañuy xam ne suñu bi dana gën diggante soos day neex ci yow lool ndax da nga am liberté mu daa julli ci day wut nit ko xam day toog ci penc ma di xool oto bi ngeen liberté diggante soos boo seenee ne ma nga ñëw nag ñëpp gaaw duggaat ci kër gi toogaat kenn du ko romal loxo neen maanaam boo masaa toog ci ëtt bi sax ngay jëm fenn ngay jëm ci kees gee ba ko romb da nga yor ab téere
wala sat la wala dara waaw tàgg mel na ku nekk ci dara waaye loxo yi neen nangu bu lay séen di defoo dara boo ko yoroo son loxo yi neen di def du dox mu fatt sa ne la demal def nangam nu ngutoon kenn nekk ci loxo yi neen benn ngay jàng baa ngay bind guddi gi itam daa dajale doo ngay def sikkar timis ba gee kurullaa lañuy def ndax bañ ko neenal waxtu dara si ñoom amutoon nag ay jàngi maraax ak jàngi jël mu amuñu ko moom daal jël ngay yow tàmbalee jàng waaw boo xëyee jàng wet tari ko ñoom bu weri jeexee mu tàmbalee nafari bu fekkee ko ne xam xel nga ku mën a jàng nga xam ne yow teree jeexee nga mën a jàng tare sa nafar di teg si bind loo mën di bind nga tari ko bu midi ju doon nga mokkal na yaamu toog subaati noonu la jàngale moom waaye bokk daaw def ñu xaaj ne da ngay jàng lii bu timis ngay jàng si wala bu tisbaar noonu la système bi wala war moom waaye booy mokkal alxuraan booy wàcce na di mokkal alxuraan ndax bala ngaa wàcc dana fekk ngay tari juróomi sib ñaar ak genn xel ñaar moo tax booy wàcc rek daa tari juróomi sib ngay def ci saasa dem bu dee si waa def juróom-ñaari si gën a wàlla boo dee def fukki si moom waaye fii nag léeg-léeg gis ku wàcc wala naan la demee jël bind roba loolu danay jaxal sax mu ngoog waaye foofu moom dana am am nañu jël bind roba nag moom dana fa am waaye boo wàccee moom directement juróomi si ngay jël boo dee si waatee mën na jël juróom-ñaari si boo dee ma jël fukki si nag mën nga cee yàgg nga yokk soo ko tàmbalee beq mi itam day yàgg ndax xam nga ba dee beq sumul kenn xam koy yàgg te léegi mu beqaloo la ñaari yoon waaw mu ni ba rafetut da nga beqaat beneen soo ko bind kamil itam lu bon na ko bind ñetti yoon foofu foo nekk rek bind ko ñetti yoon kenn du jàng xam foofu moom bala ngay dal xam-xam mooy da ngay dem mokk axaan rek boo dee bay jàng tere juróomi si nag mu taral daal la sa saar jamono yi ngay beq rek ngay bind keneen moom yaa ngi jàng xam-xam booy bind keneen rek dana fekk ngay egg si ay Ibnu Malik ki ay laamatu afaal noonu la jàngalee waaye jamono yi ngay jàng alxuraan képp lay jàngal noonu la jàngalee kon noonu la daa doxalee ay mbiram ku bokk fonkoon ak bokk la lool boole nit ñi bokk da ko daan neex lool ak di nemm ko ay bokkam ku fa masaa ñëw ku ne ci bokk yi ay bég lool ubbi la boppam lool xajal la ci boppam lool noonu la daa fonkoon na ku wóor maa doon ñëpp la gone ak daw ñun gone yi nga xam ne gone yi bu lay jàngal jamono yi ngay jàngal moom gaynde lay doon waaye bis ba mokkale day teg ci wetam di kaf ak yow jàpp sam nopp man demal booba pédaan laa toog li ci waaye daa toog sa tànk yi di képp sa tànk yi ci sa bakkan wala sa nopp di faw yow nga xam ne nga xam la ne waaw kay ngir bari si moom noonu laa def saa boo mokkalee alxuraan saa boo taree rek day daa teg ci wetam boo dee nag koo xam ne nangu ngaa jàng moom da nga doon xaritam waaw day def xaritam def la wéttal bëgg lislaam lool bëgg sëñ Tuubaa lool tam nag lool gëm sëñ bi doon tay bu wér a wér magam yépp mu def leen ay kilifa bu wér a wér du def dara ca yëguñ ko ca tàggu leen ci mboolem ñi mbokkal sëñ Tuubaa bàyyi leen ak cër bu baax bàyyi leen xel bu baax a baax góor ak jigéen nag ku fa masaa ñëw ku ne day neex ñun bu ne soxna ma ñëw na wala soxna moom yi wala maam xarit nga xam ne boobaa moom day teg fee daara ji Baol Média FM noonu la bindoon bàyyi aajom yépp bëgg leen lool sopp leen lool ku bañoon ak réer la sañoon ñëpp jàng moo tax mu daay indi suñu bi di ko jàngale di jëli suñu asan ndax suñu boobu koor du jàngale waaye bu ko jotee day jëli suñu asan gere mu ñëw di jàngale foofu ñu daa jàngale sam day bëgg ñu am xam di bind danaa daal digal bu alxames ku ne bind dara
indi dara yut ko sëñ bi wala ba am na demoon soxna ci jàkka ji dañuy def foo xam ne ñoom ñëpp dañuy taxaw foofu ku ne bind dara jàng ko ci kanam ñëpp noonu laa def maa ngi fàttali ko sax man mii su wujj asim soxee si la yéen ma ne ko demal na Sidi Mbacke am bind dama bindal dara mu bind ko mu bind yaakaar naa ci Tuuba dëkk bi laa ko bindoon dox toogaat bi ne ko na ma bindal mu bind ko ci sëñ bi mu xaar ba mu bind ko ci yoonu mu ne boo nee ne ko na bind ci bu bind ci yooyu nag mu ne ma waaye dafa jëkk dama ci tareex yoon bi laa mu Tuuba yi sama dëkk sëñ Tuuba ma ne mu soxi si bi la yoon desam bi ci ne boo ko ne bu bindat na seet la neen nag nga def moo dox ba bokkati yu may indil def nga xam da day tàggat ngir bëgg nga waaw ngoog noonu la bindoon bëgg xam-xam lool bëgg ko jub lool bañ ko bay tappale lool daara ji ku mu xool ba xam ne yu am ngay tappale sooba yàlla moom du la wóorati ci dara daana ko def bàyyi fii ab tàngal wala paste yónni la xool ba xam ku jub nga ko jubul sànni ko ñaari tàngal wala ñaari paste teg ko fa yónni la ci néeg ba nga boo dee ab dong bu bëgg rek moom la romb rek waaye boo ko laajee moo xam ne yu juboo doo ci wax dara nag léegi nag tawakkal la gis nañ lu ñu jariñ waaw lu jariñ nga doyee mag ba gis bu lay recevoir nga xam ne ku am cofee la ngi ku la bëgg loon lu baax rek la ku la bëggoon teg ci yoon képp ngi nii nga xam ne noonu la bëggoon ku jub bëggul ku dëng bëgg kuy njàlloo moomut bëgg lool ku sawar ci ak njàngu alxuraan ak ku sawar ci njàngu xam-xam loolu day moom ku mu doon dalee daal fonk def la xaritam bëgg ku mën a bind alxuraan loolu nag moom mën a bind moom ndax mbind moom yàllaa def mu bëgg koom dafa bëgg ko daanaka yoon wi sax ñi si mbind nit yëpp dara ko daa waxtaane Cheikh Moustapha ak ñu ma Samba ak ñu bind daa ngi fàttaliku bés ma koy nuyoo rek sëñ Matar bu sa mii moom kaa mënoon bind Mataram Gede ko sëy waxaat dafaa yenn si ma dikk na fa Matar Aminti Njaay te mu daa bëgg a siyaare mu ne ba demee ne ko Matar Mbakkan ak mën a bind ak mën a bind moo suñu mbàkk faa yebee de ñu mën a bind leen xam noonu la xamee woon ñu mën a bind lool kon ay lu mel ne xeeti dat lool lépp waaw daanaka lu bari ci yoon bi sax da ko daa date daa am carnet boo xam ne ñu juddoo li xew ak yépp da ko daa bind kan suñu fallu daana wax na yu bari moo ko def waaye ñun ñi ñëpp yaakaar naa kurti dana ko am sax ndax moom daa farloon ci loolu juddu ngénte lu mu dem ak doo koy bind wax dat ba ak yi xew ci yoonu mu ci yëpp da ko daa am rési bu mu xam ne te da koy def noonu la ko daal di fonke daanaka nit ku bëggoon kii bàyyam ngi naan yàlla suñ soñ ba ko bàyyi moo ko téye di faal jógee Mbàkke ten ubbi fii nag gën a dispensaire jamono sëñ la ci suñ soñ bi sàkku nag mu ñëw fii ngir moom wàllu médecine da ko ñor lool gis nga sax téere yi li mu ciy bind ci wax lu am solo ak téereem bu mag boobu nga xam ne ba fi mu ne ñi jàng ñëpp mën nañ ci jàng ndax bari na loo xam ne mën ngaa jàng ba jeexal téere yi soo ko gis xaw nga boo delloo ci téereem rek da nga ko gis téere bi xortu ay ni da ko njëkk da ko bind nag bu yàgg da koy yokkaat nag ba mu njëkk a bind tollutoon nii boobu la gënoon tàng itam nag ginnaaw bi da ko bindaat na ko yokkaat ko gudd ak yeneen téere yu bari sax yu bari yoo xam ne ñaan yu am solo ci am nañ da ci am yoon sama xamul tax tasaaroo waaye téere yu am solo la ak bindkat la woon waaye daa bëggoon xam-xam moom daa bëggoon xam-xam da borom xam-xam yi ku ma saa ñëw da ngay toog ak moom ni ñu toogalee toog ne san toog suuf di discuter bëgg leen lool sëñ Balaay Busa sëñ Asan Busa ñëpp ay xaaritam loolu daa indi këram toog di gëstu di waxtaan ak ñoom ab sër dëgg la woon ku xamoon réew mi sam la daa xam histoire xam taarixu réew mi xam taarixu nit ñi xam réew mi ni mu tëddee ko xamoon lool ndax yàlla da ko def mu mën a laaj loolu ne da koy laaj boo ko xamul sax mën naa tronke dana xam dara ba dana ko laaj
koo sax ab gëstukat la woon li mu xam bari lool muy ko amoon yërmande lool ci doomu aadama yi ci dimbale leen mu in fa saa bu xëyee am na loo xam ne da ko daa dimbale ñu fay ñëw di sàkku ndimbal loolu daa dimbale waaye fonkoon bokk yëpp nag waaye ñun daal ñëpp ko war a sant ndax am na jamono yoo xam ne moom sët Sëriñ Tuubaa yëpp du ma ne ñëpp a nga fa waaye ñëpp ñaa nga fa mu yor ñu ca booboo jamono neexut waaye ku wér di moo lay faj bu weeru bu kor yi diggee ak tabaski mboolem daara ji dana leen xotti lu mu dana ñoo bëri ñëpp lay jox mbubb bu ñu yóbbaale seen kër bu kor yi ak tabaski ak magga ñetti feet yéen daa feet ña fa nekkoon ñëpp moom la ñëpp moo ko yoon kenn ku fa indi sa doom daa fa indi dara amutoon lépp moo ko yoon te boobu jamono neexut de neexut dara te bu nekkee ci feet yi itam dañuy jël yére yi ngay ko ne dem di tànn ba yem ci yow ba ñëpp mosul yoon ne dell kër ga nag kenn du génnoon maanaam kees googu njëkk googu bu lay sëñ bi gisee am ngay duma ndax ab taxawal la am taxawal la ko tuddee moom ko tuddoon seen naa ne ca keesu dimbu ngay taxawal lay wax kenn du buntu kër gi itam buntu kër moom doo jaar moom saa boo génn xamal ne moom te kaw senge bi nga jaar daa nga bëtt waaye buntu moom ke ko yor doo may mukk nga jaar da koy tëj jamono yi ne Baol Média FM nekk fii ci Mbàkke Bawol tableau kori ak tabaski màggal ngay ñëw ci kër gi dafa ñetti dafa jaar mukk boo ñibbee kori bala ngaa dikkaat tabaski da tëbët màggal ba màggam lu yàgg màggal ba kori doo jaar ci kër gi sañ doo ko sañ waaw doo ko fii sax boo ko diggee moom sëñ bi daal lay delloo ci bu sëñ bi yégée ne génn na fitna jële yi fekk du la ko jaral moo tax kër gi kenn dawul génn dem fenn moom it yor lampam bu leer boo xam ne léeg-léeg xam nga gars yi day yéeg seng yi waaye boo bu nopp yi neex la loo xam ne bu seng bu yëngu rek bu ne tayee boo ne seng kaw seng mu seen la daa mel ne ku mënoon a xàmmee la itam loolu ak xàmmee am li ko wax tànk daara ji bari mujj kër ga booy dox da ngay samp boo bëggee foo war a dem ci kër ga booy jaar da ngay samp say tànk ndax bu sa tànki tegu moom dana xam ne yaa fi jaar waaw moo tax gars yi itam dañuy samp seeni tànk ak wala ngay dox di ko far te it kër gi daa bari fu muy ay moraat fu mën a serwee tabaxam boobu ay constat yi nekk doo xam fu mu fi taxawee ci kees yi itam bu ci ne am na fa bën yoo xam ne fa bàyyi yoo xam ne ca la yére te doo xam fu mu fa tollee moo tax daanaka kër gi foo ci dox fa ne rek da ngay mel ne yaa ngi ci danse daanaka moom la nga ko daanaka ndax foo jaar rek xamoo ba xam sëñ baa ngi lay seen am seen ndax boobu tabax bi côté bi am na ay constat côté bi am constat te doo xam fu mu nekk toll la bu dee ci biir doo xam fu mu toll bu dee ci yaa ngi ci biti itam kër gi daanaka dafa wër day yor course gi taxawee fii 5 minutes taxawee fii 5 minutes di wër te booba dëkk bi tabax bi daa xaw booba seng yi xam nga daa gàtt bu dee guddi itam bu taxawee ci mbaarum toox moom bu nekk tay booba mbedd mag moom da ngay séen ba ca kaw bu nekk tay nii itam ngay séen fu mu ci taal te boobu loo wax ba kàddu gi mu xam ne mu déglu la nga xam ne daal moom dundam bépp ci surveillant leen dongo yi da nga naan kii du tal bopp gone yi ñu ngi ci nekk biir suñ daara yi itam néeg yi da nga jékki-jékki mu ni jox ci néeg rek wala kees gi mu jékki-jékki nag jox ci kees waaye ndee ba loolu sax mooy ndee ba nga xam ne sax moom saytootul lépp dëgg waaye teewut noonu laa def day bette wala mu nit koo xam ne si itam da nga ko fay nekkal te gars yi duñ la xam moom nga contrôle moom daal moom neexutoon a mucc ku amoon ak dogg ci mbir la itam nag donc bu jéem a të ak bu dër bopp moom loo ko jaar la ko jaar wala nekk ci yow du la bàyyee kenn nag moom yor la boppam ba keroog yi gis yow bunt noonu laa def moom def itam yëpp defar nit daal defar nit da ko jaroon lu bari defar nit
ku war a baax daal bëgg a nekk saan moom dana fëtti ko jëfante yow ba nga baax waaw boog loolu muy liggéey ba mu solo boo xam ne noonu la bindoo woon ku wisaare xam-xam lay tam ci àdduna wisaare xam-xam mooy sax ñun ñëpp rek dana am ko néew ca ñun ñëpp nag la bëggoon ñun sax amu ko ndax daa bëggoon nit yi xam-xam ñu fonk xam-xam topp ko xëy na dam ci bëggoon waaye teewul leen am nag santan ci yàlla bu baax santan ci yàlla bu baax ndax bu toon bu dul ko moom du nu mel nii te gis nañ ñu bari ñu fa jarut nga xam ne wax yàlla ñun sant nañ yàlla jaar gan fa jaar ndax defar na suñuy xol defar na suñu xel ba fi ne dara jaaxaluñu dara réew ci ñun ndax ni mu tolloon ba noppi wàccoon na tolloon ñun suñu sooy bu dee mosuma gis mu tëdd ci mu nekk bu tàngee ci ëtt bi lay fanaan bu seddee ci mbaar mi waaye du tëdd ci mukk mosuma ko gis man te yàlla dogal na man daanaa ko bés naa ko fanaan naa ko bés fanaan naa ko ëpp waaye ci bitti lay toog lay fanaan ba bu neefee li muy neefee ba noppi tëddaat bu njël jot mu jugaat defaat ay neefelaam ak li muy wér ku fonkoon wér la moom lool fonkoon wér la lool suba geeg ngoon geeg guddi gi moom fonkoon wér lool fonkoon jàngoo xam ne moom mosu ko tar def suba xam bu mu daa def moom di daara ji xat-xat ak li mu daa jàngale moom am na heure boo xam bu jotee day dem fee moom jël kabiram jàng fa loola ba noppi soo ko di siwaat ci jàngale mi xam ci gàttal lal tënk la ci moom suñ lépp day suñu soñ bu ñoom moo nu yar moo nu jàngal moo nu sampal kër moo ñu tudd kon nag kenn ëppale wuñ ci moom nit ku liggéeyal Sëñ Tuubaa la ci njabootam gi daal wér a wér ndax mboolem ña fa jaar ñëpp ku ci ne ba nga delloo fa nga jóge am na loo doon fa nga jóge te moo ko def ci yow loolu nag kon mboolem njabootu Sëñ Tuubaa gi ñu ngi koy sant waaye nag yemutoon ci njaboot maanaam seex si dama ko mut li waaye ñëpp fa jaar boobu ay ca jamono yi ay téeméeri nit ñoo fa nekk ak i juróom-ñaar fukki nit ñoo daan ci kër ga. yéen a ngi déglu Baol Média FM kaddu gi di bàyyikoo fii ci Mbàkke tableau caabi xàll wa jëm Touba. Baol Média FM. daal di yóbbu feete Madiana foofu ñu ko wax ñànk indi fa dara dafa yóbbu ñu bari ñu tën jamono yi fa ñu tël fa la yóbbu ñu tën mbokk yi nga xam ne dañoo xaw a të te boobu amatul jot gi mu ko bëgg a saytoo mu daane sëñ Gueye yóbbu fa ginnaaw ba indi fa Abdou Khadir Gueye suñu Amar Sey ñun ñëpp moo leen fi indi woon ngir ñu jàngale alxuraan ki ñoo Moussa Diop itam ñun ñëpp ñu jàngalekat dañ ñoo xam ne mooy indi woon waaye teewul nag daal ci kër gi moom Moustapha taxaw ñu demee ba génne ko foofu ci bitti suñ den bu sa moo ko yore foofu nag ba nëgee ni moo ko yor waaye vraiment sant nañ ko baax a baax man sëñ ji de Abdoulaye moo ma yoroon maag sëñ Abdou Samad mii ak sëñ Bache moom sëñ Sariou ak sëñ Abib moom sëñ Abdou Mbar yaakaar naa ñun ñii la njëkk a tàmbalee jàngale moom sëñ Jéeli ak Abo Mbacke moom sëñ Abdou Lahat ginnaaw ba Abo Jabe moom sëñ Waroon Jabe noonu lay def ba yokk di yokk xasida yi dama fonkoon na ko lool waaw yàlla dimbali na sama xasida yi mujj di jàng maa ko bind dafa sant naa ci baax ndax di moom itam Moussa xasida moo dikk jox ab liste boobu ñibbisi naa sax moom ne ma sëñ bi dana bind ko si ma ne ko sëñ bi bind moom man ma ndax dama bëgg a dimbali rek mu jox ma liste mu bind ko ci ak kayit gu wert yàlla mujj gi ma bi yóbbu ko mu joxaat ma liste boole ci Asmaul Badr ma dikk na ko Asmaul Badr moom dama ko xoon ragal lool wax dama dégg ñoon daa diis man ma daan joxoon naa ci ndigal ma bind ko yooyu yaakaar naa jàpp naa ci mujj jàng si la bokk fonk mujj moom daa fonk jàngum xasida lool sax lool
waxtu yëpp la ko jàng yooyu yor beeg ngoon gi loolu nag bari nag tëkkatuma ko nag tëkkatuma ko xam naa maa ngi gis bare am na wat xam naa ci benn yow raxas ka am naag la xa jaagu mag ca de xam naa ne ak bakkaan ak xanak bis rek tey sii rek fa ak kii tey si onseer ma fa ak jaat ma raxat yow ma ngi ca xam naa ne waaye ak asmaa al badri Asmaa al Badri kon moom daana ko jàng. daana ko jàng mujj la ko jàng daana ko jàng moom moo jox téere moo ko sottee sax asfaax sax boo sax ñu dinaa ba ci kër gi waaye xanaa moom ca laa mujj bindee sax ma nit daa tuma baaw léegi de waaye ku fonkoon njàngum xasida la man lu fas yéene fonkoon na ko lool moom ko daa jàngalu këram moo ko si ndiiti guddi bu jot seetlu naa ne ku sanc kër itam daan la yebal daa mag mi ko daa jàng kon daan la yebal sa kër jàngal ko mboolem quoi mboolem fas yéene am na kuréel boo xam ne ay mag lañu woon Ibrahima ñaan ñoo mag saa kuy taalibe bi sanc kër gis naa ne daan la yebal ñoom yéen jàngal la ko ci kuréel ba mu fas yéene ci xasida sax daa mel am ay xeetu daaji boppam yoo xam ne moom waaw ndax daa am daajoo ko neexoon nag moom jàngat xes sim daa am ñu fa daa jàng guddi sam fonkoon na ko lool xam nga kii mi sax laa toro bi sax nga foofu la xam ne ak kii ci des xam la fekk kook ñun ñëpp donc day daa jàngloo marax ak daa am ba ndeysaan yàgg na ko def ñëpp guddi man na xaw naan siise fàtt naa ko kooku itam bu yàgg daa dafa jàng si ndi yeeg ñu xasida guddi waaye xasida bu toaka la fonkoon na ko lool ba mu tollee ci digg jàngale moom xam naa amuta jot waaw waaye mujj moom bu ko fonk lool sax yëpp da ngay dawal ki da nga fekk mu jàng xasida wala fa la sëñ Mbay Jaxate dégg naa ba tey fonk na ko lool moom daana woo góor Cheikh Diané moom ci wetam donc sëñ Mbay Jaxate mag la woon mokkal way dafa daa woo mu di ko jàngal léeg-léeg sax mu yebal woo dong yi bu dee yi nga xam ne da ci yeddaate ak yooyu tere nelaw guddi yooyu bu déggee mu jàngal ñu ko ñu koy dëgg yi nga xam ne dañuy tërbie waaye fonkoon ku ci am booba suñ mbay sax xewagul nii waaye moom yàgg na ko fonk moom jëkk da ko daa jàngulu di ko déglu di ko fonk ay wayam lool fonk la moom daata booba sax suñu daa jàngaloo bu ko nii ko daa ture jànge waaye Baye Diané moom yi la ko daa jàngaloo ko da Cheikh Diané mu dëkk foofu ci itam suñ Mbay Jaxate ko tërbie jàng bu neex la ko daa defal sax léegi suba teel bu ñuy jàng ko ay yow yi nelaw guddi yooyu yëpp daan na ko jàngaloo suñ bu géej la boo xam ne géej gudd jeex la te ñu nit suñ dund bépp nag ci foofa la ko defee seen du xarit moom loo xam ci moom bëriwul de amul ndax koo xam ne bu ngay am juróom-ñaar nga fa jógee di dellusiwaatee amuñu moom ñeentaat juróom-ñaar mu jógee fi suñ dund bépp su ko ko def foofa la màggee fa la defee lépp fa la jànge lépp bu dee xam-xam fa la ko jànge bu dee alxuraan fa la ko jànge fa lañ bind kaamil yi bind yëpp kon ñun foofa la dëkk fii dañ fi gane si waaye exposition bi dañ dëkk bi nga xamee ne ñu ngi nekk seen condition ba jàng ba eggal sëñ du xarit nangu woon jël si suñu sa ne duñ delloo nekk bolokaas ba foofu bolokaas foofu xam ca defatuñ fa dara daa gën a suñu sëñ bu ndeysaan ndax neen suñu sa comme nee ne foofaa fee yem ci moom duñu wax ñibbi leen suñ bi itam duñu wax jël si leen am ba ak mun ñu mu yebal ñu sëñ yi dem leen sëñ yi waxtaan ak moom sëñ yi nag ak bër la boobu sax dañuy waxtaan ñoom ci noonu xam ne bu ngeen demee daal jëru ngeen di wax sëñ bi dara waaye man ngeen toog rek ndax sëñ bi moom du leen wax ngeen dem waaye bu ngeen demee rek jëru ngeen di wax sëñ Abdou ñibbisi na nem nen waaye bu ngeen toogee itam moom xam naa du leen wax dara def noonu ma dil siwaat rek di ko comme def naan ban bëree taggoowun dil siwaat di ko na waaye bëgg ko dama tellu woon ci bëggoon ku ma dénk rek bindal ma dara ma def ko ngànnaay ndax gis naa ne bu njëkk ne daa wàcc dañ laa bindal dara
wax ko ma jëru ko de ma ngeen dem rek seet li ngeen nekke woon fii ngeen wéy ca doyloo sëñ bi ci jaamu yàlla ca feex ba bu leen ay tabax waaye oto waaye yére yi rafet itteel neen seen jaamu yàlla itteel ak sëriñ bi te fexe ba lii seen ndam mooy nit Baol Média FM daal bégte la ci biir Baol wala Casamance xelam ne yar ci yow yaakaar ne bu la gisee loolu yàlla saafara neen loolu mooy seen ndam te loolu nag leen koy mooy sax ci njub ak jàmm yàlla waaye ay tabax yu rafet ak oto yi rafet ak soxna yi rafet mbubb yu rafet du seen ndam daal mooy nit nekk fa sori dara jot ko xelam ne ko diir sàngam mais bu ma gisoon bu ma ñaanalee sama ji dina fayu te loola nag leen koy may moom jàmm sax ci njub ak jàmm yàlla ñu leen bëgg mbégte bu baax di leen sant ci seen tànk yi nag lu am solo la wa axiru da'waana alhamdulilahi rabbil alamin jërëjëf sëriñ Sidi jërëjëf Mbàkke sant nañ bu baax a baax a baax ñu sant bu baax tey ñaan suñu borom gën la fay yàgg lool te gën laa wéral mot li yéen yëpp barke Seexul Xadiim Baol Média FM. bawal bonan na waande tey moo gën feneen fudul bawal ngir ñi ko dëkkee gën ñeneen. Baol Média di rajo bi fi toggal askan wi yoral leen seen kàddu nekk fii ci Mbàkke tableau Thiaby ngeen mën ñoo déglu ci 88.5 waaye ba tey it mën ñoo topp ci YouTube bi Facebook Instagram ak Twitter mën a jokkoo itam ak suñu service commercial ngir mboolem xew-xew boo leen bëgg a yëgle wala sax ngeen di yëngu ci commerce ak lu mu mën ci doon te bëgg askan wi jot ci mu tasaaroo egg fépp fi ngeen bëgg jokkoo leen ak ñun ci 77 177 43 70 wala 76 496 17 77. Email bawalcom1@gmail.com wala bawalcom2@gmail.com. Baol Média 88.5 kaddu askan wi. lii tax Bawal mujj di péeyib yàllaam ba muy